يا قادر يا مقتدر يا من إليه جوده يبتدر ناجيتك اليوم وقبل اليوم ولي جعلت الفطر فوق صومي magu borom tubaay waral xisooru taa'irullahi ak sabam di jooro te ñetti waxtu la di sab moom isfoor saa bu sabee nga yëg ne buur yàllaay buur fajar ba tisubaaru summa takkusaan dellu ca kaafu yàlla dégg nga kiimaan ku mun la xam mbir yenu làq lépp di weddi bamba yaa xëmal saw yàpp koob xolom fooyu borom si ndiidi doo sañ fa yàlla doo fa jëf doo dindi koob xolom fooyu borom wakaana yëgal na xol ba dee na xel ma naay na koob xolom yëgul borom mu ik fi nii muntata bégloo yàlla ku la sama ni fanaa u leen baqaa u leen tamkiinu baqaa u leen fanaa u am yaqiinu ñàkk sago ci bamba doy nag baax le jooyal ko ak feccal ko doy nag jagle defal sunuy way na sa xal waxkat yi nokkastu leer guy wedemal bawkat yi alhamdulillahi lisil jalaali wal ikraami rabbuna kamaali ku dul borom tubaa amoo ak màgg te tedduloo gaayam yi rekk àgg bawkat yi si nañ fa nga yoonu daamu ku fuuy bamba siiguloo lislaamu ku foog ne say waxa di tax ñu xaddi réere na daam mi tax nu yónni am di ku foog ne say waxa di tax nu xaddi réere na mbóot ma tax nu yónni am di fañ yeew gëmug yone ni lan ñu yeewee ku dul borom tubaa du nu fa yeewee ku mun la fecc pas-pasub yonent xamoo sunu ngëm dañu leen a lënt ku mun la fecc pas-pasub malaaka lemal sa gént toog ca doomi mbaam nga borom tubaa moo ma ta gëm-gëm يا قادر يا مقتدر يا من إليه جوده يبتدر ناجيتك اليوم وقبل اليوم ولي جعلت الفطر فوق صومي